asalaamaaleykum waa Sénégal fu ngeen toll ci àdduna bi jëmm ji tudd Khadim Gueye fekk na fa nga toog ziyaare la nuyu la jox la sa wàccuwaay wala si yéeguwaay tànnal bu la ci neex nga jël voilà ñu dellu si waat rapidement xam nga démb ci heure bi def nañ benn vidéo doon annoncé li nga xam ne si moo doon live bi nga xam si Françoise Hélène Gaye def na ko dem muy live bu super def naa live de l'année sax mun nañ ko woowee ndax écoute yi ak pertinence bi ak dëgg yi fa génn xam nga loolu vraiment du amati def naa ne quoi voilà ci jëmale ko ci jëmm ji nga xam mooy Babacar Touré mooy ki wooye boppam journaliste journaliste bi ko gars yi wooye man loolu moom laa gën a jàpp quoi voilà xam nga dem nag duma nañ ko duma yu metti waaw tey ji mu génn def benn réplique te xamoon nañ ko ñu ngi ko doon xaar parce que li ma leen di wax ne waa ji amul rasu mooy loolu waaw xam ngeen yéen ñi déggul wolof xam ngeen bukki ci rabu àll yi bukki booy rab boo xam ne yorul rasu bukki down bi lu mu lekk day bàyyeeku quoi parce que rasu moom mooy tëj di ubbi ok waa ji yoru ko moo bukki ñooy am voilà Adji Sarr li mu wax fii lépp démb doyu ko waaw xam nga démb tegal naa leen grand frère wu Adji Sarr muy Famara di ko nuyu est-ce que xam la wax tegal leen maamu Adji Sarr di ko nuyu moom tamit ok loolu doyul ñun waa Kodas on a travaillé pour que Adji Sarr génn parce que waa ji woote na ci benn benn live ne Adji Sarr dagg na point yi ak ñoom Adji Sarr mënatuñ ko sax rejoindre téléphoniquement ba tax na tey ñu bare sax bi affaire bi génnee ñi ngi dellusiwaat naan kooku du woon Adji Sarr ak voix bi du voix Adji Sarr xam nga ñoom buñ daanoo duñ nangu mukk ne këpp nañ quoi voilà mais heureusement tey ji waa ji moom mi kàcc woon ay kàccam Adji Sarr dafa daw gis nañ ko ci ban station xawma lan nangam Adji Sarr dafa feebar ba mu ngi ci benn clinique Adji Sarr dafa fippu parce que liñ ko digaloon joxuñu ko kàcc génnewoon na fi Adji Sarr dafa xuloog maître El Hadji Diouf di n'importe quoi indi woon na fi doomu Adji Sarr bu am 4 ans jëkkëru Adji Sarr boo xam ne ba tey kenn mosu ko gis journaliste boo xam ne journaliste la lu mu wax daf ci am ay preuve mais mës ngeen ci gis benn preuve wan na leen doomu Adji Sarr wan na leen jëkkëru Adji Sarr fan la doon dégg benn audio boo xam ne Adji Sarr mooy xuloo ak maître El Hadji Diouf waa ji mosuñu ko won wax na xale bi génn na nag démb convaincre nañ ko ñun ñi mu wax ne mënuñu ko woon rejoindre téléphoniquement te Françoise mi di dégganteeg moom chaque jour vidéo appel est-ce que xam loo xam ban situation la nekk nga ñëw di ko nettali loo xam ne si démb Adji Sarr def naa li mu wax soxlu sax ma leen koy répéter àdduna bi yëpp dégg nañ ko voilà feebaram moom ci Babacar Touré la ko yëgee voilà mi ngi mel ne man mii ma feebaru njëguma ko dem ci télé yi wala dégg ñu ne Khadim Gueye dafa feebar quoi au nom de quoi te feebar ku ne la mën a dal sax dool sax du sax attaque ok bu doon réalité lan ngay fenal nit ki ba ko fenal ay feebaram waaw démonter ko pièce par pièce ñëw na nee na ba dëgg na ci te tey damay ñëw xam nga man jëmm ji lu muy teg day ñëw accompagner ko di ko daggate morceau par morceau bu fekkee ne sonnul moom ñun duñ sonn gis nga Kodas bi ngeen di wax dafa tas Kodas tey la gën a taxaw Kodas ay membre am ña nga yokk du matin au soir Kodas moom la Adji Sarr am confiance Kodas ñoo mën a am ci Adji Sarr loo xam du benn journaliste du benn télé bu nekk Sénégal bu ko mën a am saa suñ ko soxlaa ne ko génnal wax day ñëw loo xam mun leen ko am dégg ngeen ko ci live bu ndaw suus keroog moom mu ne Adji Sarr kenn mënatu koo jot waaw gis ngeen booy Californie bi nga xam ñëw na wax dëggam défendrul Adji Sarr mais fen yi am na yoo xam nag vraiment loo ànd ak nit yi da nga war a ñëw nga teg ko mais gis nga saaga yi nga koy saaga du n'importe quoi tu es un vendu du n'importe quoi mel ne dafa bokk Pastef moom xanaa waa APR ñoo ko waroon wax tu es un vendu bu dañ ñëw fi di dóor Macky Sall ay ministre Macky Sall dañ koy tàccu yow patriote nga dugg na fi génn mais bu fen waxuma la Ousmane Sonko mais ku ànd ak Ousmane Sonko dong kàcce ay kàcceem mu ñëw wax lan mooy dëggam ay saaga lañ ko ci feye pour vous dire ñi ñoo ñam Sénégal kenn amul droit critiquer Sonko lu waayu Sonko wax sax dañ ko war a dëggal par force man bu ma xamee sama bopp Babacar Touré mën na ma gën a xam sama bopp ak lan laay dund di insister waaw ñëw nag ne tey ji day def réplique day dëggal li mu waxoon léegi nag gars yi toogaat leen Babacar Kodas dafa yor cellule de communication muy man mi di Françoise Hélène Gaye mais
dàqu leen ñoo wax dàqu leen ñoo live ba ñuy toog fii 2017 di raaga gaay booba yéen xamagu leen luy live kenn gisu leen woon donc buñ leen jàngalul live du yéen ñuy jàngal ëpp leen ñu lamiñ dàqu leen ñoo wax ëpp leen ñu xam-xam dàqu leen ñoo gëstu te duñ ay journaliste mais lépp lu ñuy wax dañ koy teg ci éthique ak déontologie pas à travers les mensonges waa ji lépp lu mu fi mës a wax na ma kenn génneel na ma tegal na preuve fii te waa ji pareeguma ci moom de dossier Liban su ma ne ko Albert Bokandé war na xam kuy Albert Bokandé waaw ak awa mee ko toogal nekkoon APR mu dem dugal ko bu dugal ko ci ay Pastef yépp danañ ci ñëw tegal leen ay détails vie yu waa ji yàq ay doomu jàmbur benn baadoolo bu tekkul dara boppam mel na kokkoron mu toog naan day xas ay maître El Hadj Diouf yow da nga yàpp ndayu nit ñi Babacar Touré ñu déglu tey lan la génnaat wax xamoon nañ ne dina génnaat ci pax mi jéem a dëggal boppam ñoo koy démonter pièce par pièce kay ne ñoo la dàq wax fuuf ëpp la xam-xam li ngay jaay duñ ay journaliste génnewuñ foofu mais mën nañ la jàngal sa métier génne vidéo révélation bi nga xam ne moo concerné woon situation xale bu jigéen bi di Adji Raby Sarr boobu ak léegi dafa mel ni dama laal loo xam ne chable la coow li nee na comme tulli ak mëlle fu ne waaye jóge na fa waaye nekk Sénégal wala ngay doomu Sénégal wala Sénégal intéressé na la gis nga coow la si judd la ca gën a am importance démb naam dëgg la sama jigéen boobu Françoise Hélène Gaye bu nekk États-Unis am na lu bëri mais séq naa ko ak moom mooy waxu jàmm ak jàmm nit ak càmmiñam waaye nag politique dafa doy waar la même chose moo dox sama diggante ak kii di Mati Trois Pommes moom it sama sœur la balaa ñu man may dugg bokk ci journalisme mais politique ak parparloo léeg-léeg dafay indi yu bëri. non di leen baal ay fen la c'est différent leen baalu. li parparloo amul yëpp jeex yow yaa parparloo dana ñu toogaat ñu retrouvé wu. tax na am na ñu ma yónnee ay daggit vidéo yi nga xam ne sama jigéen boobu di Hélène Françoise Gaye def na ko ak xale bi Adji Raby Sarr. seetaan nga lépp déglu ko lépp. la quintessence de ce débat là mooy lan Babacar li mu wax est-ce que dëgg la est-ce que du dëgg. ma bëgg a wax léegi benn chose boo xam ne c'est très important. mooy man Babacar Touré. bés bu ma demee. ba amuma lu ma wax. ba mu dese ma lu dul inventé. kese inventé. benn information. mooy ma teg ko ci kaw doomi aadama wala ma créer information inventé ko rek. moo xam ne lor doomu aadama moo xam dafay jariñ ay doomi aadama. man bu boobaa damay bàyyi journalisme. parce que déggal ngeen seen bopp nee na bu dee day teg ay information yoo xam ne daf ko inventé dana bàyyi journalisme gis nga boo amoon gor am ngor am raso démb li xew waroon nga jël sa carte journaliste boobu ñu la nga xotti ko sànni ko ci àll ba nga disparaître de la circulation sa ñàkk jom gi dafa naa Sonko lu muy ñàkk jom ndekete yéen gars yi ko wër ku ci gën a ñàkk jom waaye ci moom ngeen ko jëlee ndax kàcc yi moo ko fi jiite waaw Adji Sarr gis na Macky Sall tegal naa leen ko démb Adji Sarr waat na moom est-ce que waat na est-ce que teg na preuve waa ji ne mboo lépp lu mu nar a inventé bu ko naree def dana bàyyi journalisme alors ana preuve yi ci li nga wax lépp boo ñu tegaloon ay preuve Babacar Touré au lieu nga génn di répliquer xam nga loo waroon génne tey man maa ngi doon xaar bi ñuy seetaan vidéo bi xoolal lii maa leen ko waxoon démb Adji Sarr li mu wax du dëgg preuve baa ngi nii Mermoz la dëkk Gabriel kan mii moo ko yore nangam dugg na fee génn loolu lañ doon xaar waaye ay diw nee na maag da ngeen ko dégg après ngeen xam ne waa ji mi ngi langaamu ci ay seetu quoi lay jéem a jàpp yaa ñàkk jom déglu leen. ñetti yëf a ci nekk yoo xam ne man mooy conduire sama vie mooy li ma ragal a def li ma ruus a def ak li ma jomba def li ma ragal a def nag barewut ndaxte li doomi aadama lu yàlla sàkk mu bind ko man Touré ragaluma ko kenn da laa ragal mais dafa am loo xam ne ruus naa ko def dafa am loo xam ne jomb naa ko def bu ñu ne jomb naa ko def boo jomboon doo kàcc bi fi kàcc tax na lu bëri man Babacar Touré duma ko def duma ko wax duma fa dem su ma waxee loolu ba pare
dama defe ni dafa am loo xam ne dama koy junju saa su ne ci wolof mais dama defe ne yéen déggoo leen li may wax dama ni le sort d'une marionnette c'est de disparaître à la fin d'un spectacle xuus mbaa jàpp buñ ko jàppee feccloo ko joué loo ko lu ñu bëgg mu joué bu yëf yee jeexee dañ koy dugal ca kees ga tëj ko fa xuusmaa ñàpp boobu nag mooy yow sa kàcc yi sa fen yi sa sos yi en tant que journaliste yàq deru journaliste dégg naa sax journaliste boo xam moom comédien la koy woowee donc moom moo jël terme juste bi tu es un comédien gis nga Mariotte xuusmaa ñàpp boobu ngay wax moo la gën a crédible yow voilà vrai xuusmaa ñàpp nga gis nga bu pare yaay dugg maamam ci biir kees googu ngay wax voilà donc loolu ngay wax na nga ko retiré waat nga kaaw ko te xam ne sa kaw lay xëpp waxoo fi dara tegoo fi benn preuve tegoo fi sagaru dara journaliste vrai yi di def ay investigation dañuy dem weer yi ñu ko def ak lépp ñu ñëw teg preuve ji dossier bi yéen a ngi rappelé au Sénégal de la vérité pour wax leen dañ doon ñëw jël braquet teg image audio ngeen teg seen bët déggal seen bopp kooku ñooy def investigation mais ñëw toog bu la neexoon nga ne suñ borom dem maa ngi moom ñoo toogoon di waxtaan waaw wala maa ngi Macky Sall ñoo doon dem wàññi ko Youssou Ndour bi dégg ngeen ko maag Obama ñoo ànd gis naa ko muy doxantu fële dugg na fee génn mbër mi ba ma ko jàppee benn loxo laa ko yëkkatee mooy waa ji dem leen ngeen dégg kon ne leen yaay xuusmaa ñàpp bi gaynde waaw. du ma ne xale doon naa dégg ñu naan xaayaan ku dégg séeréer xaayaan ku dégg séeréer c'est très important parce que Adji Raby Sarr a ngi nii waxu picc yi mi wax déglu leen ko rôle boo xam ne moo ko dépassé tey jii li ma ragal mooy mu këy jaar fa leneen fekk parce que dégg ngeen ñoom seen bopp dañ leen gëmloo ni problème mu Ousmane Sonko ñu gëmloo leen ni juge Samba Sall bi mu génnee àddina ba léegi yàlla na ko yàlla yërëm ñu ne place am benn juge nanguta dem foofu parce que dañu bëgg a dugal ci bopp nit ñi ni lépp mystique la dañu liggéey nit ñi képp ku ci wax wala képp ku ci jege nga dee loolu yaag sa mbokk yooyu seen bois sacré boobu yéen a ko teg fii image yi ñoo ngi circulé ci réseau bi wanuñu woon ay jigéen yu yor ay leget ne Adji Sarr dootul dund daañ ko rey ndax bois sacré bi yéen a dugal mystique yéen a taxaw juge bi nga xam ne ay mbokkam génn nañ ne dafa feebaroon yor feebar boo xam yóbbu na yeneen nit yu dul moom ngeen xam feebaram mais yéen a ko manipuler information bi pour won leen ne liñ ko joxoon dossier Ousmane Sonko moo tax mu dee donc laal Ousmane Sonko da ngay dee kooku yéen a ko véhiculer c'est pas les autres kooku dafa war a clair waaw seen mystique boobu ku ñàkk gëm yàlla rek mooy gëm seen yooyu kooku dafa war a leer waaw kooku dafa war a leer te yéen a ko véhiculer lu fi dal nit koo xam ne da àndul ak Sonko daal ngeen ne bon pouvoir u Sonko parce que mystiquement bois sacré beeg yooyu moom lañ àndal may leen nit ñi ndayam jàmm kooku dafa war a leer ñu kon ne yéen a ko fi véhiculer lii de waaw. moo tax nee na ni barki démb rek gis ngeen encore ñu ne yaa xam lay bañ na ndax luy problème bi mooy côté mystique boobu la ragal bu fekkee ne nee nañu juge yi dañu ragal ndaxte juge yi ku ci laal di nga dee secondement ki nga xam ne mooy xale bii di Adji Raby Sarr bu ngeen ko mënoon def ngeen ko moo tax tey fitna bii mu nekk alerte laa doon def pour bu ko dara dal pour nit ñi bàyyi ko xel pour xamal leen ni ñi ko joué le rôle boobu dama ragal ñu tracé ko lu ñuy wax le destin d'une marionnette moo tax may alerté marionnette bi yow la li ci gën a am solo mooy man dama leen joxoon ñeenti information benn dama leen ne Adji Raby Sarr dafa tawat ba dañ ko amoon benn structure sanitaire nee na ci yow la ko yëgee waaw dama leen ne Adji Raby Sarr dafa génn kër gi ñu ko dencoon futtu àllu na déconné na nee na dafa doy mënuñu ko tëj di ko dugal ci néeg pendant des années pendant une année ñu naan ko procès bi parce que bu muy dugg ci diir bi dañ ko newoon lu raktak la rek da ngay wax rek ñu dem gendarmerie après ñu jàpp Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi gis na ni loolu nekkut mu nekk ci guddi goo xam ne bër sëtagul ba tey deuxième chose troisième Adji Raby Sarr démb Sénégal àdduna dégg nañ ko nee na feebaram ci yow la ko yëgee ok di ngeen gis nu mu koy justifier après di ngeen ko dégg ok nee na Adji Sarr dafa toxu si wax na ko te Adji Sarr du première personne boo xam ñu ngi koy protéger bu ñu la dugalee fii dem ba xam ne fii sa sûreté nekkatu fii parce que bu ñu demee ba lay nëbbu fenn lu yàgg-yàgg dina am ñu ne ca koñ ba ñu dégg affaire yooyu donc dañ lay transférer bañ na ko ba wax la ne kii mooy ñetteelu transfert am yu jëkkee dégguñu ko woon ci yow de te pourtant amoon na voilà
donc li ngay wax tegul fenn. Adji Sarr nee na dafa sonn vrai 1 an ñu téye la ko man sama kër gi bu mu fi toogee 1 semaine nekk ci diggante salon bi togg lekk dem tëddi wala douche ba kese mais damay maar damay maar kooku c'est pas parce que dama sonn ndax li ngeen ma digaloon joxu leen ma ko yow da nga ne ni ñuy déglu mais yow yaa dul dégg Adji Sarr lu mu wax lu leer la voilà Adji Sarr newul lañ ma digaloon déedéet joxuñu ma ko moo tax may déconné lim déconné bu doon yow muy man kii que ce soit ñu tëj la fii 6 mois waxuma la 1 an dañuy protéger parce que seen gars yi rey ko lañ bëgg bu ñu xamee fu mu nekk buñ service secret yi ñu xam ko que ne am na au moins ku mën a def benn fuite que ne Adji Sarr moo ngi fii yéen seen golo yi dem taal ay kër yi Maître El Hadji Diouf ak taal station jàmbur yi taal Auchan yi da ngeen dem ngeen taal kër ga nga xam ne foofu la Adji Sarr nekk pour que procès bi bañ a am Adji Sarr procès bi la soxla li seen waa ji di daw Adji Sarr li muy gën a metti mooy seen waa ji mi ngi lambar yi fu ne mu dugg fa fu ne mu kàcc fa fu ne mu wax fa am liberté am di dem ak di ñëw te moom amul loolu Adji Sarr foofu la sonne mais pas lañ ko digaloon joxuñu ko wala dafa leen mere wala dafa xuloog avocat beeg dafa sa kàcc yi ngay kàcc yi booy wax góor nga waxook ay dof sénégalais yi da ngay dem ca koñ ba nga raconter leen yow boo amoon rasu da nga génnaat fi di wax sa waxu dof yi wala waxu kalma ñangaan yi waa ji wax quoi allez Adji Raby Sarr ba mu dawee kër foofu mu nekkoon dafa daw ñëw toog ci station Shell ba nekk yoon de diggante yoon de comment on appelle Ngor Almadi loolu laa leen wax 4e chose ma ne leen mu ngi Mermoz ci kër benn xale bu jigéen boo xam ne moo ko hébergé nee naa leen boobu ak léegi parce que moom dafa duuloo ak ñoom je reste et je maintiens ces informations là maa ko waxoon maa koy waxaat mais information yi nga wax journaliste nga mais jox ñu ci preuve station bu tax est-ce que photo nañ ko fa wala benn affaire kala ko wax kay xanaa ba dem ba gis Adji Sarr muy muuroog ne ca station bi Adji Sarr dafa jóge ci kër dem ci kër niñ ko bii mooy 3e transfert am kàccel nga ko fi ne dafa dem kër Maître El Hadji Diouf lañ ko jox Maître El Hadji Diouf mënul protéger këram sax yéen a dem taal ko dañ ko jël ku mel noonu état bi nga xam ne yéen li ngeen bëgg mooy dara dal Adji Sarr ngeen xam fu mu nekk ngeen dem faagagal ko pour jiñ ko Macky Sall pour jiñ ko état bi du jàll état bi dofuñu renseignements généraux yi service secret yi ñu ngi fa ñoo koy protéger xale bi lim sonn mooy tëju ci kër yow mii bu ñu la tëjoon 2 semaines 3 1 mois ci kër génnoo demoo dikkoo da nga déconné voilà mais pas déconné ndax lañ la digal joxuñu la ko wala affaire yooyu ni nga ko bëgg a jàllalee yéen lañ koy nëbb na yéen def ngeen miski gëmloo ngeen fi nit ñi Adji Sarr te pëgan jotu ko dara Adji Sarr waat na seen jàmbaar jo ñemewu la waat seen tàppet boobu di lambari Sénégal am na lu ko doy sëkk te deful loolu bu dee yéen ñi la yaakaar gis nga balaa 2024 gis nga picc la buy naaw donc yaa ngi wadd waaye daanu neen lay àggee 2024 ñoo leen ko wax gaynde xoolal bu dee Sonko yéen la yaakaar torox na 5e chose newoon naa leen contacté nañu waa kër Ousmane Sonko di jéem a xool naka la ñu mën a négocier pour ñu trouver porte de sortie bi ma génnee information ba tey ñu bëri woo nañ ma lu jëm ci camp Pastef ak lu bokk ci yeneen camp parce que ñu bëri foog nañu dama yàq loo xam ne ci yoon bu baax la nekkoon mais man encore ma waxati leen ko bokkuma Pastef bokkuma APR man Sénégal laa bokk donc da ngay fen Pastef nga bokk yaa Ousmane Sonko ngay jàppale nit day am ay dambal niñ koy waxee góor yàlla day dëggal boppam waaw mais tàppet nga bu làqatu déguisé ñëw naan ay bokkuma Pastef ak bokkuma yi APR moom leer nañu bokkoo fu kooku moom c'est sûr parce que yow Ousmane Sonko xeexatul APR yow yaa leen di xeex waaw en tant que journaliste waaw en tant que journaliste terme yi muy utiliser rek ngay xamee ne waa ji il est contre moom day ànd ak kee di ko combattre yow ban négociation la xanaa loolu am na ñu koy négocier mais jox ñu ci sagaru preuve Adji Sarr weddi na loolu amut Adji Sarr nee neen bu ngeen ko bëggee dimbali xam nga lu ngeen def ngeen accélérer procès bi mu dem bu doy yoon dal na ci kawam mu assumer bu dalee ci Sonko assumer procès bi ku ko bëggul Ousmane Sonko la xale bi dafa bëgg am liberté bi seen waa ji di lambari ci Sénégal gee naan ay tournée économique lay dafa gànq ban tournée économique xanaa tournée yalwaan lay def tournée économique président moo ko doon def kii tournée yalwaan mastata
dégg ngeen ko fii mu naan am na ji dem na xaw ma ban village 10 000 francs la ñuy yor yoo xam dañ ciy dund 2 mois kan mooy dund 10 000 francs 2 mois kii dafa fen ba dérapé boobu moo yéen ñii daf leen a contaminé quoi est-ce que xam la ñii ñëw di ñu gëmloo yi di insister léegi nag dootu leen gëmati Adji Sarr ñun ñu obligé Adji Sarr mu génn wax léegi waa ji ay kàccem lay ñëw bëgg ko insister ngeen war ko gëm quoi nday mbill bi moom bu demee ba wax xanaa bu frère am waxee ngeen ne déedéet maamam wax ngeen ne déedéet tantam wax ngeen ne déedéet mais ndayu mbil bi génn weddi na lii yëpp waa ji wax waa ji bëgg a insister ay Mermoz la nekkul ndayu Mermoz état bi ñoo koy protéger fañ ko dugal doo ko xam Mermoz bu fa nekkoon gars yi détecté nañ ko bu yàgg ne rëyul boobu rëy est-ce que xam la bàyyi sa fen yi boo ñemee nel Gabriel Kane ngay wax Coura Macky moom dégagé nañ ko fee bokku ca voilà yéen a ko dindi seen bopp ok te yow dëggal nga ñu ci say jii li ngay wax que ne sa waayi Sonko yooyu ñii ne ci réseaux sociaux yi naan kooku du woon Adji Sarr ak dañ ko préparé dañ ko lii nangam naa yow dëggal nga ne kon Adji Sarr moo doon wax dem heureusement bu ko moom dimbali nga fa gaay ñu xam ne Adji Sarr ci boppam moo génn kàcc loola dara dalu ko ma ngay sant yàlla dafa déplacé wu dañ ko déplacé parce que nee na moom ci boppam bu toogaatoon foofu da ngeen fa ñëw faagaagal ko loolu ngeen doon wut looloo tax ñu déplacé ko mais pas ay Gabriel moo ko jël si wala beneen jànq di ko yóbbu ay këram ñu leen di jox xaalis si taabal jeeg sa fen yu mag yi yow daañ ko xanaa bu dee Gabriel la wóolu woon ñu ne ko ñu ngi lay jox xaalis pour mu luyee benn kër kooku kay aji day dem ci moom parce que moom la wóolu demul ci keneen ku dul ci moom kooku ñu jox ko xaalis pour mu luyee kër goo xam ñoom rek ñoo fay nekk nga bëgg a insister sur le point mais Babacar Touré yow koo yàpp ngay ne indi ay problème Sénégal sama devoir la su ma ko gisee ma alerté ma wax ci muy lu leer. doo faagaagal dégg naa tamit nee nañu am na ay wëndëng ñoo xam ne jóg nañu fële nee nañu ñoom ñoo la manipuler jox la information pour nga wax ko waaw bu fekkee ne am na ay wëndëng yoo xam ne jox nañ ma information ñu ne ma Ablaye Ndiaye laal na si Ousmane Dem laal na si Nogay Mbaye laal na si ma woo Nogay Mbaye wëndëng yooyu ñun ñii la ñun ñoo yabal nit mu woo la jox la info fausse information yooyu moo tax joxuñu la sagaru preuve te doo ko fi génne du photo du audio du lenn niñ defoon Ousmane Ba ni ko waa leeral defoon ak sans limite jël faux profil jox ay fausse information ci Dame Dieng ne ko Dame daf ma biiral Dame am naa man doom takk na ma te nekk nii jabaram yëgu ko moom mu ñëw fii live ci naan ay information yi wóor comme ni nga koy defee mais Ousmane Ba sax mën nañ du sagaru nit la du tekkiwul dara du journaliste du dara mais un journaliste yow yaa yées ci sa catégorie bi nga nekk yow bu noonu décidé man jox sa carte boobu dañuy yeewu ñëw nangu ndayam lu leer laa la wax parce que tu mérites pas d'être di wooye sa bopp journaliste quoi journaliste buy joxe ay fake news yoon ñuy fen yi gars yi fen journaliste moo war a ñëw tegal ñu lan mooy dëgg ba léegi buñ demee ba journaliste di jox ay fake news ah c'est le monde à l'envers mon cher gaynde yow konteetoo dara Sénégal gis nga yow kuy jëlee sa ay vidéo naan da koy gëm sa yëfu dof yi booy véhiculer sa kéwul la xaw ma sa kéwul beneen affaire la mais ku fa dem di déglu xamal ne ay kàcc ay fen rek ngay dégg ci kéwul xaw ma kéwulu mu wax ma akulaay taalaam li nga xam ne def na ko ak xam na ko ci ma woo Ousmane Mbaye mu wax ma li mu def digganteem ak yàlla ma woo keneen mu confirmer ma koo ci woo daf la war a jox preuve journaliste nga ci dëkk bi lépp lu fexe mu confirmer ma loolu donc pour man loolu information bu fiable la bon ciao ci ay wax kese lu ñu la wax daal c'est fiable quoi ça fait yaa ñàkk jom 2003 ak léegi 18 ans maa ngi def journalisme di naka la kàcc ñuy rek manipuler nit naka lañ koy waxloo nit man loolu su ma ko maîtriser wule tey sa 18 ans yooyu doomu aadama yi ñu ci yàq bu ma lay Albert Bokandé rek war nga comprendre liñ fi fenal ay Ren Diop liñ fi fenal ay ji waaye ku ne ji waa ji yàq na sa dar quoi ku ci nekk il a détruit des vies ku tekkiwul dara kii buy wax nag am na faculté de parole mën nañ koo nangul buy wax da nga naan kii dëgg rek lay wax mais boo demee ba jib xam ne fenkat mun a romb lii man moo tax li tax liggéeyatoo observateur lu tax bokkutoo ci cellule de communication Youssou Ndour ànd ak ay fenkat donc la fa jëlee ñëwal nga nettali ko sénégalais yi waaw di ko def gonfler palmarèsam ku mu waxal nag da nga naan kii mooy waaja mais du tuus kii du fëggan gaynde kat ci kat bu mag la sagaru journaliste la yaa yées ci sa waa yow ci seen catégorie boobu kon mérité wu ma nekk journaliste kon ñooñu seen waxi caaxaan yooyu nañ ko teg fële doo fëggan nga naan ñu dem ci li nga xam ne mooy xale bu jigéen bi
point bi nga xam ne développé naa ko yëpp confirmé na leen ko nee na leen génn na fu mu nekkoon te bii mooy énième fois muy génn parce que fu mu nekk bu ñu ko naree xàmmee day daw mu dem. loolu la wax. man li ma leen waxoon nee naa leen dafa meree ñi ko téewoon. xam nga énième fois yaa ko wax bu ñu demee ba repérer ko fii dañ koy transférer kooku du moo ko des c'est l'état bi koy protéger parce que li ngeen bëgg moo leen ko waxee sànq mooy dara dal ko ngeen attaquer état. ne bon liñ ko waxoon joxuñu ko bi mu rebelle woo moo tax ñu rey ko moo tax ñu faagagal ko takkal lépp comme ni ngeen jëlee 14 doomu jàmb yee dee takkal ko ci loxoy Macky Sall te Macky Sall demul ci salon de massage Macky Sall yoonam nekku ci mais tey ji ka doon woote mortal combat et tout ay doomu jàmbur dee ci doomam deewu ci demu fa sax tey ji kan lay wax au lieu mu ñëw jéggulu Sénégalais yi jéggulu mbokk ñooñu Macky Sall la koy jiiñ Adji Sarr mi lu ko daloon tey suba état bi ni nga ko waxee ñooy responsable ok donc ils ont intérêt à ñu koy protéger du mbaam yu mel ne yow ñoom ñooy xam fu mu nekk ak fu mu dul nekk bay indiqué ay rëbës ak ay xawma du almadeeg ay quartier bu ne nga teg ko fa te indiwoo fi sagaru preuve wan ñu fan la nekk bu dee am nga ko xale bi dafa la ko wax tu as raison dañ ko transféré c'est pas la première fois ana yenn ñaari ñu ko transféré foo nekkoon lu tax génnoo ñu ne Adji Sarr dafa daw ñu transféré ko ak Adji Sarr dafa daw parce que liñ ko digoon joxuñu ko ça fait 2 bul dox si maaynu ndayu sénégalais yi Babacar Touré koo yab yabal lu tax ci yow ñun duñ ay dof booy dof-doflu ñoo la gën a nekk nit gaynde normal daanu nga nangul ñëw ne man duma tus dama doon sóob sama kéwlu ak gars yi Sonko yi laa doon jàppale def naa sama ay conneries keroog attaqué naa leen ci affaire boobu ñu defoon ci jàkka ji fële ca gàmmu ga saaga nañ sa ndey tey jii nga ñëw bëgg réparer bëgg jël Adji Sarr def leen ko sarax loolu du jàll ñun duñ ko seetaan voilà looloo tax ñu obligé xale bi mu génn parce que bu génn woon li nga waxoon day nekk dëgg ñoom amatuñ ak Adji Sarr dagg na point yi ak ñoom mënatuñ ko sax jot téléphoniquement yaa mën a kàcc ci Babacar Touré. fekkee ne moo doon wax démb nee na leen dëgg la fi ma nekk dama fa jóge te dama sonn di dox diggante waañ wa néeg ba. justement ci boole douche ba. justement mu ñetti yëf yoo xam ne autorisé nañ ko kooku uute naag liñ ma digaloon joxuñu ma ko. waaw digaloon ko daal daf leen def li nga xam ne mooy appel de détresse xaw ma nag yéen da ngeen di dégg. yow yaa abul parce que nee na leen ku ko mën a bëgg a dimbali. dimbali leen ma ñu teg procès. ma wax dëgg bi yëpp léegi. ma wax dëgg bi yëpp. parce que moom Adji Sarr wax na à plusieurs reprises. tegal nañ ko émission spéciale mu jàkkaarloo kii nee na fa la waxee dëgg. kooku bu leen nee tey ma wax dëgg bi yëpp. c'est-à-dire que dëgg bi ba léegi waxagu ko. te dëgg boobu nag. dëgg bi Adji Sarr devant le tribunal la ko bëgg a waxee. pas devant ay journalistes yoo xam vrai journaliste lañ waxuma nag ay sagaru journaliste ay faux journaliste yu mel ne yow mais Adji Sarr li mu yàkkamti dimbal leen ko ñu dem taxaw mu jàkkaarloo Ousmane Sonko loolu la soxla wax lan mooy dëgg gi. c'est ça mais pas dëgg gi mooy dañ ma piloté ay complot la woon ak dañ ma fay xaalis ak loolu ngeen di xaar du jàll. Adji Sarr waxul xalaatul ci côté boobu Adji Sarr dafa bëgg am liberté bi Ousmane Sonko am di lambar fu ko neex ci Sénégal waaw kay loolu la Adji Sarr di wax dëgg ga mooy la ko Ousmane def la mu wax la nekk vrai PV ba pas bi ngeen di manipuler yéen di ko véhiculer di rey ndayu nit ñi ci PV bu vide. yéen PV bu vide lu ngeen ciy tiit lu ngeen ciy inventé yi yëpp bëgg a faagagal doomu jaamur bi ci rien bu dee yéen wóolu ngeen seen bopp yéen bàyyi leen ko Adji Sarr def leen tout bu ngeen ko bëggee dimbali dégg naa ay xamu bintu gujaa bi xaw ma ne jeunesse bi bu génnee bu ngeen ko gisee ci mbedd mi bu leen ko dóor na ngeen ma woo mais yéen kan moo leen soxla Adji Sarr n'a pas besoin de vous dimbalu yàlla am na ko xam nga lu mu soxla ku ko ci bëgg a dimbali dem leen ngeen def pression ñu dem teg bala ngeen nekk di menacer juge yeeg ay bois sacré juge bu fi àtte da ngay dee ku yor dossier bi da ngay dee yooyu ngeen def di xoqatal doomu aadama yi yooyu ngeen war a bàyyi te ngeen dimbali ko Ousmane Sonko def pression ñu dem tribunal Adji Sarr wax lu mu ko def Adji Sarr nee na leen su dee yoon dafa war a dal ci sama kaw na dal ci sama kaw bu waree dal ci kaw mu dal ci kaw donc bu ñu transformer ñun duñu ay dof duñu ay golo comme yow ba ñuy gëmloo ko ne dëggam boobu mooy dañ ma piloté ay xawma marionnette la ay complot la yooyu du yooyu Adji Sarr du ko mës a wax Adji Sarr li mu wax xale bu ngeen ko déggee xam ne elle est tranquille xam na lan mooy position xam na lan mooy droit am xam na li nga xam ne si fenul kenn kàcciwul kenn te yuuxu dana jib fu ñu ko foogewul
du ci côté Adji Sarr de kooku la li ngeen bëgg a manipuler maaynu nit yi bëgg leen anticiper lu ñëwagul loolu du am boo ngeen ko bëggee dimbali na procès bi am suba wala gannaaw suba wala fekk une semaine da ngeen xam ne lépp dëgg la seen coow lu bari li yéen ak Ousmane Sonko seeni donc da ngeen dugg maamam ci biir kàmb laa la wax yéen la seen ay nelaw doy de Ousmane Sonko ay nelawam doyul Adji Sarr elle dort bien tëj ci kër nag dafa metti kuñ ko def nee naa la man semaine bi moo ko toogee fii ci vacances damay am problème ci biir kër gi nii di tourner tànk yi day dem bay bañ voilà loolu la xale bi wax mais gënoo ñu am dégg-dégg bul jéem a dox suñ maay ni tuuti nga ci trop doo fëgën à deux doigts de négocier pour que mu mun ko wax ñu bàyyi ko mu féex parce que xam ne ni lii yëpp ay caaxaan la caaxaan yaa koy wax li ngeen di tax mooy ay caaxaan Adji Sarr ci dëggam la nekk waaw taxaw nii damaa bëgg a wax dëgg parce que le 5 février le 5 février 2021 gannaaw bi mu déposé plainte am le 2 mu dem soit confirmé que le 3 dafa wax ni Ndeye Khady ne ko dama bëgg a dellu dem seeti gendarmerie pour me retirer sama plainte lu ko capitaine Touré nga xam ne mooy capitaine Touré bu mu ñëw daf ko ne non du yombee noonu mënuloo def lii ba pare nga génn ci noonu alors capitaine Touré moom mooy kan man bu ma neexee porter la plainte yow fenkat bi comme j'espère que Maître El Hadji Diouf ni mu ko annoncé ñu yóbbu la devant la justice yow nga indi preuve fen yi ngay fenal doomu jàmbur bii te am doom comme moom ok sa plainte am nga droit nga retirer ko du capitaine Touré wala maami capitaine Touré moo la ko mën a tee def bu ma neexee porter la plainte yow ëllëg ñu ñaan ma dem retirer ko amul du yombe noonu dañ ko war a dindi par force donc kàcceeti nga fenati nga gënoo xam kenn lan mooy yoon bu ma la porter plainte am naa droit dindi ko saa yu ma neexee Adji Sarr nee na Ousmane Sonko waat na bu dee mosoo séq dara ak man boo ko taxawee nga jàpp ba sell jël kaamilu yàlla bi nga waat ko ci ma retirer sama plainte am na ci droit lu tax Ousmane Sonko deful loolu kon nag xanaa gannaaw moom demee bay retirer bu Ousmane Sonko xanaa bu ca commencement ba la waroon balaa coow li jib sax mënoon na ko dindi nga naan ay capitaine Touré nee na ko loolu mënul nekk yaa mën a kàcc Adji Raby Sarr bi mu ragalee bi fiitam demee du tey yéen la seen mais li ma leen waxoon état de fragilité psychologique dafa disjoncté elle est prête à tout lâcher loolu leen confirmer démb bu fekkee ne mën ngeen déglu nit dafa nekkoon tantam jooju koy poser question am na question yoo xam ne Adji n'était pas concentré à y répondre dafa ko naan répéter s'il te plaît nee na fitam moo dem fitam demul li tax mu doon ko wax mooy appel yi ñuy def ak WhatsApp la ko François doon wooye WhatsApp nga nekk Sénégal ma nekk fii léeg-léeg connexion bi day daw ki ngay waxal du la dégg bu baax c'est pas parce qu'elle était fatiguée di ko répéter parce que bi mu ko koy wax connexion bi moo doxul bu baax xale bi déggul bu baax question bi bul dox ci maaynu ndayu nit ñi xam nga nu muy fonctionner sénégalais yi xam nañ nu muy fonctionner kan la ci dul woo léeg-léeg kee la muy wax doo ko dégg nga ne ko lan nga ma doon laaj répéter kooku mooy coono bi kooku mooy li ñu bëgg a gëmloo kan dafa sonn coono bi lu tax interview bi guddul xale bi nit ñoo ko ñaan topp ci pour mu ñëw wax mais naru ko woon a def mais dindi sa fen yi il fallait que ndayu mbill bi génn moo tax jël ko temps bu ndaw la ñuy jël jox la ko mais c'est pas parce que dafa feebar comme noonu nga bëgg a dëggal ne dafa wér-wérlu ku feebar dëggantaan dina tal ne ci wax noonu mu doon waxe Babacar Touré booy dox na nga dox ci maaynu dof yi sa goloy Sonko yooyu yi ànd ak yow ci kàcc yi sa fen yi seen patron yi def ngeen koy def nga koy gëm la mais ñun suñu maayin bi dañ koy use problème de connexion moo taxoon Adji ne ko répétel ba mu ko répété dégg na ko même question la ko posé jot na réponse ba voilà ñu dem parce que ñoom seen préparation bu matoon danaan li Babacar Touré wax yëpp du dëgg dara du ci dëgg dafa a été courageuse hier, elle a pris son destin à deux mains. nee na leen dama sonn. soxlawul sa encouragement dafa toxu parce que dañ ko déplacé dañ la koy répéter mais dafa toxu wute nag dafa génn dem ci station sel toog fa ne ci mbedd yi lambar yi comme ni nga ko waxee waaw. te di leen wax ne dafa am doom comme moom yow sa doom di nga ko traité de caga comme ni nga def ci sa vidéo yeneen yi yow bu dee journaliste nga lan moo sa yoon kii bu dee caga la du caga mais yow yaay ñëw xeex naan parloo bi ngay wax yow yaay parloo ngay ne doomu jaambur bu traité nga de caga di lambar yi comme ni ko xaw ma sagaru daam boobu di waxee yooyu yëpp nga teg ko fi di sayete ku la neex nay journaliste nga yow yaay yàq deru journaliste dégg li ñuy wax naan elle a été courageuse elle est tellement courageuse tranquillité ñëw dammate la
lim doon wax essentiel bi lan lañ ko fay téye live 1 heure de temps wala 2 heures de temps muy wax amul njariñ li sa kàcc yi démonté na ko amatul woon leneen luñ ko fay laaj kooku dafa war a leer doxal ci maayenu goloy Sonko yi pas ci ñun voilà. dama sonn te wax dëgg yàlla ñun waxuñu fii leneen lu dul loolu dafa sonn dafa fippu liñ ko dig defuñu ko. fippuwul kenn digu ko dara parce que bii man bi ma xam ci Adji Sarr bi mooy ñetteelu kër bi nga xam ne fal nekk. nee nga bii mooy ñetteelu kër mais dañ ko toxal lu tax yeneen kër yi néewloon ci station sel boobu dañ ko jëlee ci kër yóbbu ci bii dem nañ ba sa classe gi dem bay gëstu ba xam fu mu nekk nar ko wax waa Sonko ñu dem faa ñu yóbbu ko beneen kër te du jeexe fii daañ ko di changé waat kër kooku saa parti gi dafa daw ñaari wax yi dañoo ute yow dañu gëmloo ko ne Adji Sarr dafa fippu liñ ko digaloon jox ñu ko lan lañ ko digal kan moo ko digal yow am nga information yi demal nga jox ko renseignements généraux yi brigade de recherche na ngeen woo waa ji mu jox leen preuve yi ak Adji Sarr ba mu nekk ci station ba ak lépp Maître El Hadji Diouf plainte bi na dem kii nañu jox ndayam fen yi muy fen ne journaliste la Adji Sarr dafa sonn ne ca kër ga nee naa la kër gi bu ma fi tëjoo une semaine j'en ai marre sama humeur sax day changer il faut ma gën dem wër ci dëkk bi dox ba ñëw doog pour ñëwaat te moom amul possibilité boobu donc il faut ni ki craquer foofu ndax cas boobu mais pas lañ ko digal dañ ko joxul bàyyil fen boo xamee ko digal yéen jàpp leen ñooñu bu dee Macky Sall leen yabal ngeen génnee ñeen ngi jàpp leen bis bu ne ngeen génne diw moo koy joxe xam nañ ko koy joxe xam nañ ko recevoir demal dëkk nga yóbbu leen ne leen ak Gabriel Kane moo ko yor wala Koura Macky wala Françoise Hélène Gaye wala kii soit Françoise bu nekkoon Sénégal tey ñu ne Françoise Hélène Gaye lañ ko dégg ndëppul ko wax nga du ñaaw lu nekk ci Maître El Hadji Diouf këram neen la mustu dëkk ci kër Maître El Hadji Diouf mustu xuloog Maître El Hadji Diouf yaa toog fi Maître El Hadji Diouf génn weddi loolu moom mii ñëw wax na ko waxal na ko boppam yow nan la nit mën a toogeen tayam di la gëm sa fen yi sa kàcc yi Babacar Touré amee nga doomu aadama yi ngay lay bi nga xam ne moo ko hébergé ay mbokkam woo nañ ma wax nañ ak man ay mbokkam ban mbokkam dégg naa seen kaddu man Babacar Touré du ma nitu fitna man Babacar Touré du ma fitna rek ngay yee yi ngay inventé yépp pour jaxase la man Babacar Touré du ma mettre jamais la vie d'un individu en danger comme du ma inventé jamais ay fen teg ko ci deru doomi adama loolu nga dëkkee dama bëgg loolu mu leerul du ma mës a wax du ma mës a tudd jigéen bi nga xam ne moo hébergé tey Adji Raby Sarr parce que lu ñu ma wax kooku xolu yaay xolu yërmande moo ko ci yóbbu mais bokkul doo ko mës a tudd parce que existé wul kooku fausse information yi suñ gars yi ñu yebal ñu woo la ñoo la ko wax doo ko mës a tudd parce que sinon plainte nañ ko ci am dañ ko prouver bu doon xam nga ko danga ko taxaw nga wax mais xam nga ne existé wul amoo ci benn preuve te buñ la yóbboo tribunal kooku da lay yey sa kàcc yi bàyyi genre tunkare yi sàcckatu oto yooyu def yooyu quoi mais yow boo dee journaliste nga yi waroo ko def waroo ragal ci loolu yow ko sa source ki la informé mun nga ko protéger mais gel bi nga xam ne moom mooy def loolu mais war nga ko mën a wax lan mooy problème bi mais xam nga ne existé wul mooy loolu yow poids li tubaab yi italien naan pollo ginaar yow da ngay dàq sërxu ci ay kàmm quoi en tant que journaliste yow tu fais la honte ci seen catégorie bi quoi journaliste yi ñu ci bare di la wooyee comédien ñoom ñoo xam lu tax ñu koy def. xale ci complot ba ndaxte famille am nee nañ ko clairement na ci sori. famille ñoom lañ. mu des lan wax quoi. ñu gëmloo leen ni. non li mu leen wax du dëgg Adji Raby démentir na mais amul lu mu fi démentir. dafa démentir lépp au contraire. non li mu confirmé la. confirmé l' information capitale bi ma joxe mooy lan jóge na fi mu nekk. information capitale mooy ci condition yi mu nekkoon nee na daf ko doyal. troisième chose bi nga xam ne wax naa ko mu mel nii ma nangul leen ko mel ni démentir mu ne dara jotu ko mais xëyti Mawlana ki nga xam ne mooy Adji Sarr xam nañ ni gone buzz la. xam nañ ni elle n'a pas sa langue dans sa poche parce que wóoroon nañ ko tabaski bi génn bu muy tàgg tantam bi di ko wàññi. suñu yoon newul ci yooyu am na ci plein droit. ak tous les moyens yi nga xam ne disposé nañ ko. lu tax du ñu wooyee caméraman ñu tegaat ko def surtout ba ñu defoon ñu toogloo ñii ñu gis Adji Raby Sarr ci kanamam. loolu du am. lan la ñuy wooyee ñuy teg ay caméra xoolal waxu picc yi mii xam nga ko rus xamoo looy wax nee na léegi Adji Sarr dafa war a génn ñu tegal ko caméra pour ñoom ñu étudier face am quoi. ndax day wax li muy wax dëgg la wala déet ndax dafa feebar mi ngi jël teesu feebar ba léegi
ndax këpp na daanu na voilà nee na Adji Sarr dafa confirmer Adji Sarr dafa la fenloo Adji Sarr lenn la jox muy dem mooy déplacé wu na kër gam nekkoon nekkatu fa waaye nekkuloon ci ay station sel nekkul Mermoz nekkul ci quartier yi nga koy dëggal loolu la teggi voilà mi ngi ci jàmmam mi ngi ci salaamam ci kër gam newoon sax Maître El Hadji Diouf dem na di ko seeti ci kër gu bees gi nan la fay dundee nan la fa nekkee bi ko François defee vidéo appel gis na fa maître kooku mooy kër gu bees gi naa ñëw xool sama client ban condition la nekk kooku newul ci ay mbedd sel kooku nekkul ci ay Gabriel Kane moo ko yor wala benn activiste buy nangam ak nangam bàyyi sa fen yi parce que li ma leen wax dafa am bés bu mën naa juum nag man Babacar ci nga dëkk mën naa fen ngay def mais bés mu jógee sciemment ma inventé leen wax tegal leen ko fii ci internet bi ma jàkkaarloog Sénégal ma wax ko jour boobu dinaa bàyyi nekk journaliste bien boo kon parce que bien boo kon nga bàyyi journalisme bi parce que ci nga dëkk waaw Adji Sarr doom ju am 4 ans anamu gis nga ko wala sa mbokk gis na ko mbokk Adji Sarr gis na ko de parents Adji Sarr yëpp mosu ñoo yëg sëyub Adji Sarr te nee nga am na jëkkër am na doom ju am 4 ans ba sagaru député bu jigéen boobu kii nga xam au lieu mu ñëw régler problème muur yi nekk fii ma nga Dakar dugg ci yoonam newul xaw ma maam jaara fa am la xaw ma je sais pas dégg ngeen lu mu wax fii jeeg bu sëy ba ñëw am ay doomam daal di wan journaliste yi gannaaw yéen ñàkk jom yéenay représenter la nation yéen la Sénégal futur bi war a nekk ci yéen ñi loo xam ci ay fen ay manipulation ngeen ko bëgg a def waaw xale bi dammate na la dañ la dem bu yamoon ci bu Famara ak bu maamam ñu ne déedéet ñii dañ koy protéger ne mënuñu wax ak moom sax loolu ngeen doon génn di wax moo tax ñu obligé xale bi ba mu génn waxal boppam nay nett li ci gémmiñu borom la dàqe démonter la pièce par pièce la démonter sa maam ngay ndey yow da nga waroon génn nga jégglu sénégalais yi jël sa vidéo sagaru vidéo di ko partager pour nga wut ay vues Tunkara di la bësal na ngeen dem abonné ci ay kéwloog yu kenn xamul ku fa abonné xamal ne yaa ngi abonné ci chaîne naafeq chaîne fenkat chaîne kàccikat chaîne manipulateur bu tekkiwul dara mais j'espère que à partir d'aujourd'hui sénégalais yi xam nañ kuy Babacar Touré say vidéo nañ ko sànni ca sën ba tekkiwul dara yaa Ousmane Sonko ba ngay protéger dimbali leen Adji Sarr ngeen dem ca baar ba bu dee dëgg ga ngeen bëgg a dégg da ngeen ko dégg waaye ute naag dëgg bi ngay jéem a gëmloo déedéet dina wax lu Ousmane Sonko def nañu Ousmane Sonko wax lu tax Adji Sarr taxaw waat boo sequl ak man dara taxawal nga waat man ma retirer sama plainte lu tax defu ko kon xam nga dëgg ga ute naag bi ñuy jéem a gëmloo Babacar Touré tu n'es pas crédible doo fëgan doo tus kodaas ci kaw ci kanam di nuyu ñëpp Françoise bul bàyyi gars yi doon wax tas nañ kodaas ak di n'importe quoi ah dem gis nañ dëgg la force de Kodas Adji Sarr sama jarbaat bi tons mu ngi lay nuyu force et courage waaw bu ko gars yi yëgee rek nañ déplacé wu li ci des du bari daañu ñëw tôt ou tard dëgg ba dina génn dana uuteeg bii ñu mbaam mii di jéem a gëmloo quoi lu ma leer mooy uute na waaw sénégalais yuuxu dana jib fu ñu ko foogewul naan ay Ousmane Sonko jéggal na ko kenn jéggulu ko Adji Sarr jéggulu Ousmane Sonko parents Adji Sarr jégguluñ Ousmane Sonko moo war a jéggulu Adji Sarr parents Adji Sarr ak mbokki ñee nga xam ne mortal combat be moo rey doomu jàmbur yi te doomam ne ci këram nañ wax ci Ali Kalaj boobu ak coalition sagaram bi mu yor yeewi askan wi te yeew askan wi moom na génn dem tribunal mu yeewi ñoo yeewi boppam yeewi doomu jàmbur ji kon nag gars yi loolu ay leeral la woon indi ci baadoole bi ñëw teg réplique am boo ñëwee ñun duñ sonn dàqoo ñoo wax dàqoo ñoo live ëppoo ñu xam-xam ëppoo ñu xel voilà te li ñu lay wax dañ koy teg ci réflexion nit ñi dem li ñuy bëgg a jaarale Ousmane Sonko réussir ci asuma ak sagaru nit bu mel ne yow espèce de journaliste yow yaay xuusmaa ñàpp bi ngay woote peace and love guys Khadim ngay teebal tudd ku bëgg a dégg dëgg nga def ko goloom yi soxlawuma leen fii bëgguma leen fii buñ fi ñëwee seeni saaga takkal seen maam li ñu yor laay def bloqué leen signalé leen aw ma seen jot du ma leen tontu du ngeen exister Kodas ci kaw ci kanam pàcc et benn peace and love guys yeah